waaw macha allah léegi dañuy ñëw jàngale ci latif. incha allah tojal leen latif. buñ tojee latif ba pare jox la ci sirru boo xamante ni non seulement da ngay am li ñu tuddee cuuraayu latif. mais incha allah jox la ci yoonu liggéey boo xamante ni pour aju faju aajo la. boo xam ne incha allah nit ki war na koo liggéey ci 8 jours. aajo boo am buñ la 10 mën nga ko liggéey incha allah rabbi ci 8 jours amaan na suñu borom may ci ndam. mais boo koy liggéey tamit foog mu àndaal ak cuuraay bi dina la war nan la ñuy composé cuuraay bi bu ko defee pour rawxaan bi teel la wuyu si parce que latif dañ daan bokk na ci tur yi nga xamante ni moo gën a yéex dañ koy wax mais boo déggee ñun la moo gën a yéex tekkiwul ne boo ci liggéey doo ci 18 résultats déedéet dañ la bëgg a wax ne latif mën nga ko liggéey sax par exemple benn 1 an wala benn 6 mois nga am lu dul jeex jàpp ne tur bi wuyu si la dañ laa bëgg a wax ne déedéet tur bi wuyu seegul parce que tur bi la kenn mënta wax ne latif fii la yem te ci xéewal ci àdduna ak ci xéewal ci àllaaxira te Seydina Cheikh c'est pas pour rien c'est doo jigéen lu mu xamadi lu mu tële jàng bu ciy matu bu ne mokkal na yàlla tiif ak yàlla tiif loolu moom yàlla nañ ko dégg yàlla tiif donc loolu noonu c'est pas par hasard ñu koy wax tur bi dafa wuyu borom parce que latif mooy ñeewant léegi boo xoolee tey par exemple latif adadu nafs maanaam buñ ko déchiffré moom latif mi ngi jàpp 129 te 129 Seydina Cheikh boo xoolee dafa nekk mooy li nga xamante ni boo jëlee xuruf yi nga xamante ni moom moo nekk ci basmala ci fatiha autant pour moi parce que fatiha képp xam ne ni mooy léppi alquran fatiha boo xoolee xuruf yi da nga koy gis mu nekk 124 araf ñoo nekk biir fatiha soo ci génnee amin léegi nag amin bi nag boo jëlee nga def ko pas amin mais amin da ngay am 125 amin day nekk 125 maanaam da astafurlah day nekk 5 araf 5 araf yooyu boo ko jëlee nga boole ko ci 124 yële na la moo lay jox 129 mu taxawee waat nu mu tudd ci latif beneen bi tamit li ci gën a doy waar lu tax nit buy am doom sax ñu la koy wax tey yàlla ti Seydina Cheikh boo xoolee dafa jàpp doomu aadama ni mu jàppee doomu aadama ci 4 phases lañu wax la ñëwee ci 4 phases phase bu nekk 1 mois lay nekk muy 30 jours donc 4 fois 30 boo ko joxee boo ko xoolee day nekk 120 boo ci doolee li nga xamante ni mooy pax yi nekk ci doomu aadama ni ma koy wax ñaari paxu bakkan ñaari yi nga xamante ni mooy paxu nopp paxu gémmiñ ñaari paxu bët nga xool tamit mooy ñaari pax yi nekk ci kanam ak bi nekk ci ginnaaw maanaam bi muy demee toilette yi daal yi muy demee toilette donc day nekk 9 pax yi nga xamante ni moo nekk ci doomu aadama 9 yooyu boo ko jëlee nga plus ko 120 yi mu lay jox également 129 te 4 phases yi may wax ci doomu aadama yaakaar naa ñëpp xam nañ ko mooy li gars yi daal fi doomu aadama nekkee ndox lu mu deret fu mu nekkee mandi yu fi nekkee lu mu deret ba fi mu nekkee nu mu tuddati yàpp beeg yooyu daal lu mu beeg yooyu donc 4 phases yooyu dañ ni doomu aadama ci noonu lañ ko borom bi yàlla subhanahu wa taala taxawee muy 4 mois yi donc boo ko xoolee 4 fois 30 yi ma lay wax 120 la lay jox 120 yooyu boo ko jëlee boole ko doomu aadama muy juróom-ñeenti paxam yi mu nekk 129 macha allah moo tax latif mën nañ ci wax yeneen ak yeneen yu bëree bëri kéemtaan la ko macha allah léegi nag sirru bi ñu la ciy jox incha allah rabbi Seydina Cheikh day nekk latif boo xamante ni day ànd ak yaa allah mooy lépp ànd ak latif boo xamante ni day ànd ak yaa aliyu ànd ak tamit li nga xamante ni yaa alim ànd ak yaa azim ànd ak yaa xayu yaa qayyum surtout yaa xayu yaa qayyum ñëpp d'accord nañ ne xayu qayyum moom mooy dëgg-dëgg sirru xaalis loolu ñëpp maanaam borom xam-xam yu bëri d'accord nañ ne xayu qayyum moom mooy dëgg-dëgg sirru xaalis ci ko xam parce que Seydina Cheikh par exemple dafa am xayu qayyum am alxayu al qayyum par exemple boo jëlee alxayu al qayyum moo lay jox 236 léegi 236 Seydina Cheikh xam nga li ma doon wax benn yàlla bu mu bëggee dara dafa ne innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu yàlla ci ñaar la lépp amee ci àdduna ci diggante kun ak fayakun ci diggante nekkal ak mu nekk te yaakaar naa jeudi bu leen passé maa ngi doon jàngale ni fayakun boobu moom mooy dëgg am ci suñu borom parce que fayakun mooy taxawee 166 di laa ilaha illallah nga dàq ni amul benn buur bu yeyoo jaamu ba di jariñ ñàkk ko jaamu di lor illallahi ku dul borom bi yàlla subhanahu wa taala noonu la ñuy dégg yàlla dëgg di firee laa ilaha illallah waxoon naa ko bokku la ki naan laa ilaha illallah mooy amul benn buur bu dul yàlla déedéet am na beneen buur bu dul yàlla mais ban buur la muy buur bi ni moom rek a yeyoo jaamu boo ko jaamoo ba pare jaamu ba dalay jariñ ñàkk ko jaamu ba di la lor macha allah donc kun dafa nekk 70 fayakun nekk ñaata 166 di laa ilaha illallah 70 ak 166 Seydina Cheikh boo ko boolee muy kun fayakun boobu moo lay jox 236 moo jàpp alxayu alqayyum waaye tamit gis nga 236 li mu gën a yéemee boo déggee ñu ne sirru xayul qayyum maanaam boo dindee al def xayul qayyum
ba pare nga ni sirru maanaam sirru secret xayul xayul sirru xayul xayum mooy 236 moo tax xayul xayum beneen mbir sirru xayul xayum mooy 236. te daal ñambaas ko si biir latif. mi ngi ci biir latif incha allah waaye tamit noonu la amee xayul xayum noonu la amee fattaaxu noonu laa mënoon tojee fattaaxu noonu laa mënoon tojee wahaabu noonu laa mënoon tojee tamit xabiiru macha allah bu ci nekk incha allah bu ñu dund mayee rek dinañ si ñëw toj ko par benn benn. léegi sirru latif bii may joxe Seydina Cheikh li nga ciy njëkk a def mooy da ngay ut li nga xamante ni mooy am na ñu ko waxee ci ñetti riwaay am na ñu koy def ci xobu dugub am na ñu koy def xobu new am na ñu koy defee tamit également ci xobu siddéem dugóor new siddéem bu la ci neex ba ci poftal dugóor new siddéem poftal ñett yooyu ñu si wax mais bu la ci neex nga ci def mais man taamu naa ci siddéem bi bu dee wàllu ubbeeku bu dee wàllum nag muslaay ak yooyu affaire yooyu man taamu naa ci poftal bi comprendre léegi nag siddéem da ciy gën a matale lépp man moo tax may jël siddéem bi léegi da ngay jël 129 xobu siddéem incha allahu rabbi xobu siddéem bu nekk nga bind ci yaa latif incha allahu rabbi muy 129 léegi soo boo utee 129 xob nga indi li ñu tuddee cuuraay musaka ak cuuraay jaabi moom ngay jël boole koog lële nga bàyyi ba xob yi nga weer ko foo xamante ne nag day xaw a maanaam du nekk naaj boo ko bàyyi nga xaw a sàjj ko nga sàjj ko def ko foo xam kenn mu fa nekk après nga jël ko boole ko cuuraay bi ma la wax jaabi ak musaka bi incha allah nga boole leen jaxase leen dëbb leen boo leen dëbbee nga bàyyi nag ba mu wow macha allah muy nekk sa cuuraay su ko defee incha allah rabbi nga bindaat tamit yaa latif 129 bindi allahu latif bi ibadi yarzuqu man yashaa wa xawiyul aziz nga bind ko 129 bind tamit inna haza la risquna ma lahu min nafat nga bind ko 129 incha allah nga bind ayatul kursi ñett wala juróom-ñaar ça dépend mais am na ñuy joxe ñett moo ci ëpp après nga bind xul wallahu ahad tamit ñett yooyu noonu macha allah moom ngay jël ayatul kursi bi ak inna haza la risquna ak allahu latif bi ibadi ak yaa latif yooyu ngay def càngaay lële na leen ma la waxoon ci xob yi ak cuuraay musaka ak jaayu bi loolu ngay def cuuraay léegi nga commencé werd bi nag mu ñëw te dañ ni képp koo xam da nga bëgg wilaya te wilaya mooy nga nekk xaritu borom bi yàlla subhanahu wa taala dañ di dellu werd képp koo xam da nga bëgg wërsëg dañ ni deel sang képp koo xam da nga bëgg dindi dañ ni deel suur léegi nag ci bii ma lay jàngal jox naa la ci cuuraay pour mu dindi umute bi nekk ci yow ba pare jox naa la càngaay pour wërsëg jege la waaye jox naa la nga ñàkk nga nekk wàllu yu maanaam nga am wilaya tey nag par exemple boo nekkee wàllu yu nag loolu yàlla defal ma ko mu defal la ko yàlla kay boo nekkee xarit dama ko laaj mu defal la am déet donc ñett yooyu yëpp dafa dajaloo ci bii léegi boo koy liggéey da ngay dem ba sangoo ci saafara ba ma lay jox incha allah boo sangoo ci saafara bi moment bi ngay zikkar nga taal sa cuuraay sa ànd jël cuuraay bi incha allah ni ko ci pëy mu saxaar xel ñu neex nga tàmbalee zikkar lii ma lay wax incha allah nga daal ba nga defee ñaari rakka yu la neex nga jàng comme ni ñu ko waxee faqra'u ma tayassara min alquran jàngal loo soob ci alquran incha allah soo paree premier jour bi ngay liggéey yaa latif yaa ngi koy liggéey 10 000 fois bariwul yaa latif yaa latif yaa latif yaa latif yaa latif yomb na soo paree premier jour bi nga liggéey ko yaa latif ak yaa allah benn bépp ñaanu latif boo mën nga ko tëjee mën nga ko tëjee incha allah yaa allah yaa ngi koy liggéey 1111 deuxième jour bi incha allah rabbi yaa ngi liggéey yaa latif 10 000 fois nga liggéey yaa aliyu 2222 troisième jour bi 10 000 nga liggéey yaa alimu 3333 4 nga liggéey yaa latif 10 000 nga liggéey yaa azimu 4444 cinquième jour bi nga liggéey nu mu tuddati cinquième jour bi nga liggéey yaa latif 10 000 nga liggéey yaa hayyu yaa qayyum 5555 léegi beneen jour bi mooy sixième jour bi nga liggéey yaa latif 10 000 liggéey yaa fattaaxu 6666 juróom-ñaareel fan bi incha allah nga liggéey yaa latif 10 000 liggéey yaa wahaabu 7777 dernier jour bi huitième jour bi nga liggéey yaa latifu 10 000 mujjee yaa qabiru 8888 liggéey bi nag incha allah yaa ngi koy tàmbale jour àllarba bu ko defee lii képp koo xamante ne am nga ci latif amaana borom bi yàlla subhanahu wa taala defal la aajo boobu macha allah mu sotti ci jàmm salaam kon Seydina Cheikh xam naa lii lañ indi woon rek bu ko defee incha allah rabbi di jox dig daje mbokk yi beneen yoon si lu yàggul dara incha allah indi beneen feebar comme ni ko waxee toj ko tasar incha allah joxe ci tamit ay tegtal
waaye indiwaat tamit li ñu tuddee chaque jour buuña muy benn turu yàlla wala benn tegtal boo xam ne incha allah dinañ ko indi kon Seydina Cheikh loolu moo nekkoon kàddu yi di jégalu waat bu baax a baax. am na solo waaw Cheikh yéen moom kon ñu ngi sant di la gërëm. di ñaan yàlla may ñu teewlu. fekkee talam nga. waaye tamit yàlla na ñu dégg ak toog. kàddu yi fi génnee lépp leer na si wàllum jàngoro waaye itam si wàllum jaamu yàlla siru bi nga joxe muy wala yàlla def. indi nga maanaam si ki nga xam umute cuuraay. ki nga xam ne maanaam wàllum wërsëg sangaay waaye ki nga xam ne bëgg na wilaaya muy jege suñu borom subhanahu wa taala jox moo tam li nga xam ne si jàppee mën naa jubóo yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba li nga xam ne dugg ndox mu dana ko wax kon donc ñu sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax di la ñaanal gudd fan ak wér di la ñaan jàmm ak salaam di la ñaanal di ñaanal njaboot bi yëpp di ñaanal waajur yi ñu def di daje ba benn incha allah rek di ko jox tamit di daje suñu mbokk internet yi di ñaanal ñëpp jàmm wér ak wér la incha allah rabbi kon asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu